ne ko ascolta sempre quello che dice tua madre. Ascolta sempre quello che dice tua madre. C'est-à-dire del déglu toujours li nga xamante ne moom la sa yaay di wax, c'est-à-dire ndigal yi nga xamante ne moom la lay jox wala tere yi nga xamante ne moom la lay bàyyi toujours dee ko déglu. Hai capito? C'est-à-dire ndax comprendre nga foofu verbe capire moom lañ conjugué mu ne ko hai capito ndax comprendre nga li nga xamante ne moom laa la wax wala boog ndax dégg nga li nga xamante ne moom laa la wax. Fai quello che ti dice. Fai quello che ti dice, c'est-à-dire defal li nga xamante ne moom la lay wax. È la tua migliore amica. È la tua migliore amica, c'est-à-dire mooy sa meilleur ami. Sa yaay mooy sa meilleur ami. Dille che le vuoi bene tutti i giorni. Sì. C'est-à-dire bés bu yàlla sàkk wax ko ne yaay booy bëgg naa la bés bu yàlla sàkk del feeñal cofeel gi nga xamante ne moom ngay sentir ci sa diggante ak moom. Dille che le vuoi bene tutti i giorni. Sì. Sì, c'est-à-dire waaw. Ora tu sei ancora troppo piccolo per pensare alle ragazze, ma... Tu sei ancora troppo piccolo per pensare alle ragazze. C'est-à-dire jamono ji ñu toll nii da nga tuuti lool pour xalaat jigéen ñi. C'est-à-dire xale nga mën a goo xalaat jigéen ñi. Ora tu sei ancora troppo piccolo per pensare alle ragazze, ma avrai il tempo per questo. Mu ne ko mais nag di nga am temps pour loolu c'est-à-dire ci kanam di nga am temps pour di xalaat jigéen ñi. E quando arriverà, trattale come principesse. mu ne ko bu fekkee temps boobu jot na nag na nga ko trattare come principessa. mu ne ko na nga ko toppatoo comme doomi buur. Principessa li muy tekki mooy doomu buur. mu ne ko boo demee ba am maanaam ba am temps pour di xalaat jigéen ñi bu fekkee am na jigéen joo xamante ne nekk nga ak moom dee ko toppatoo comme ni ñuy toppatoowee doomu buur. Perché questo che sono? mu ne ko c'est-à-dire parce que ñoom loolu la ñu nekk wala boog jigéen ñi dañ leen di trattare wala dañ leen war a toppatoo comme ni ñuy toppatoowee doomu buur parce que ñoom ay doomi buur lañ. Se decidi di prendere un impegno. Se decidi di prendere un impegno. mu ne ko bu fekkee da nga décider ngir dugg ci mbir. Se decidi di prendere un impegno, rispettalo. su fekkee da nga décider ngir dugg ci mbir moomu kat na nga ko respecté. Perché la tua parola è la tua garanzia, figliolo, è tutto quello che hai. parce que sa kàddu mooy sa lépp te moom rek nga am mooy li wolofu naan nit amul lu dul kàddoom. lii mooy li nga xamante ne moom laa la andil tey bu fekkee vidéo bi neex na la nag per favore bindal ma ci commentaire bi yan parole moo la gën a touché ci vidéo bi. Grazie mille e non dimenticare mai che